Mbaye gontoo ko ba tey. yow sëy na bu duul Habib laa doon xaar mu dem yóbbul ma kayiti ci Junior mu mën a wax ak yow li may wax ak yow yow sëy na bu lan moo tax nga nekk dof yow lan moo tax nga nekk mbàpp xaram yow lan la yow sëy na bu kon yow li may ànd ak yow lépp nga nekk sama petite sœur royoo ci man dara yow sëy na bu xooloo ci man dara sëy na bu yëree tilimi ci biir kër gi lañ koy fóotee am na loo xam ne c'est la famille yow Rose même boo fekkoon muy tox cigarette rawatina leeru la man mi di wax ak yow sax leeru ma jànq bee ma wax rek ma ñëw wax ak yow ngay jaay tëll ma rajax dem di woo Habib wax ko woo Junior ku ne nga duul ko lii lan la. waaw Nafi Mbaye man jëlee ma ko woon loolu de damaa yaakaar ne Habib dina si mën dara moo tax ma woo ko wax ko. Habib mooy mënal Rose dara wala ñun ñi bokk ak ndey ak baay Rose ñun ñooy mën a Rose dara. yow sa rakk boo bokkal ndey ak baay ay ëyibam nga war ko koo nëbbal dem di ko weer xool ma yow li ma xam ci yow est-ce que gënul pire en sëy na bu yow am na loo xam ne bu ko sama yaay xamoon nga dee xaj bu dee bi te boobu ba léegi maa ngi nekk di corriger ka defar xam nga ni Rose bu yëgoon ni yaa ko duulal ci Habib dina kat sa xoon yow xam nga Rose bu baax yow Rose maa dox seen diggante waaye kon yéen ñëpp mu ñuus leen man la fi faale bu dul man keneen faalewu la yow laay waxal dama ne wax ji bu eggee ci sama yaay naa ñuus sa xon laa la wax na fi yam kii sa rakk la na fi yam laa la wax looy netti li dama laa yar ci ay fen sëy na bu damm naa sa yat mais dinaa la commencé ñuus de looy fen Habib léegi bu takkul suba Rose du ko yeb su amatee naa la ñuus lu amatee na yam ci biir kër gi laa la wax bu la Habib laajee ne ko dama la doon tooñ mën na nekk wala mënul nekk. mën na nekk kay. yow léegi da nga commencé changer gis naa la bi nga commencé ànd ak nanis la xaw ma nenis ba léegi. nenis terew ma la fréquenté nanis. dama ne la kër ga boo fa demee dama seeti ji màgget soo paree ñibbisil séqaloo ma la ak nenis dara. seen vidéo bi ngeen dugal TikTok da nga yaakaar ne gisuma ko yow ak nenis ak keneen. kooku di ñëw Junior la ak Habib changer sa kanam bi na mel dara xew. Junior gis nga Rose war ngeen jóg ci ay mbiram. ci say mbir laa jóg yow mais ooy sa maquillage bi fan nga jógee. Junior yow sa fiiraange bi ba kañ. mais non arrête quand même yow yaa ma woo fii ne ma ñëwal ma agsi même pas 30 minutes laa def sama gaale ak fii nga may naan sa maquillage fan laa jógee feneen lu dul sama kër. c'est bon baax na léegi Rose lan la def. imaginel Rose lañu bett ci kër gi muy tux. Osé bëgg naa la trop te it ku la respecté la mais ci sama biir famille mayuma nit ku ciy wax lu ñaaw rawatina muy jógee ci yow Rose nag sama rakk la xam naa ko ku capable la am na fit waaye tux non gëmuma ni fitam yegg na foofu. man nag Nafi su ma ko téyewul woon leneen la ñuy wax parce que dafa pare woon pour rey Rose ne dina rey Rose génn kër gi. Rose xam nañ ne dafay tux. sama dugg kaso man ci Rose lay jógee ndax Rose man dinaa ko def néew. waxuma la ko pour loolu noonu Rose il paraît que dañ koy influencer benn xaritam bu nekk ci koñ bi xaw ma. bébé Kiné. exactement. kooku moo koy influencer moo am une mauvaise influence sur Rose. Rose est-ce que xam nga ne sama dugg kaso ci Rose lay jógee kii dama koy rey Rose muy tux cigarette ndax bébé Kiné. àndam ak Rose tey lay dakk Rose dina jaar ni bébé Kiné jaar na le te tey bu ñu jàkkaarlooyee man ak ñoom noo kër gi dina tàng tey. gis nga mon amour waxuma la ko ngir nga reyante ak Rose wala dara seen yaay nekku fi
mu ngi ba Gàmbi te seen yaay bu fanaanee àll wala mu yendu àll lépp pour seen bien-être la te lii bu ko déggee ngeen di reyantee ka xeex ko xuloo ci kër gi mais mën na ko jox cardiaque wala leneen ak leneen am ci ñaan ñu ko yàlla donc li ngeen war a def mooy conscientiser Rose mi dalal ko andiwaat xelam te mauvaise influence bi bébé Kiné am ci moom ngeen fexe mu daj mais pas ngeen di xeex ak xuloo di ko dóor ak ku ne di ko promettre ay rey pour lan jaru ko lii moo tax mu wax la ko pas pour autre chose. ok baax na c'est bon. arrête te bu fi nekk di loolu tamit di stressé wu comme ça waxal ak moom rek calmement di ngeen am li ngeen bëgg d'accord mon cœur. c'est bon baax na. Entrez, bébé. Bébé Kiné ça va? Ça va ci loo ne. Ça va alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm namm naa la de. maa la raw maa ngi si jàmm. affaire Seynabou moom ma ñëw ni ma danga maa soxla affaire yooyu noonu. d'accord maa ko waxoon pour mu woowal ma. ba jàmm la. jàmm la. yegg si. kay toog. ah merci. Junior lan la. yow di nga ma laaj lan la yow. yow yaay tuxloo sama rakk cigarette ci biir kër gi. Junior. Junior paaka nga yor de. paaka laa génne. Junior lan la kat. yow yaay tuxloo Rose cigarette ci biir kër gi. man déedéet wallaahi tuxlawu ma ko de Junior man tuxlawu ma Rose de moom moo jënd keroog ma fi ñëwee ñaari cigarette jox ma benn jël benn. yow yaa indi sa cigarette ci biir kër gi Rose di ko tux. tuxlawu ma ko billaahi wallaahi. tey lay dëgg sa ndey ba boo gisatee kuy tux cigarette sax doo ko xool. billaahi dootul Junior sarax ma ngir yàlla rek dimbali ma. tànk boo ko tegatee ci biir kër gi dama lay rey xam nga loolu. waaw xam naa ko kay dootuma fi ñëw Junior. Dégage. ah bon ok baax na après naa fa ñëw ma régler situation bi incha allah ok tout à l'heure bye. Junior danga demoon ko ñoom bébé Kiné yow danga woolu doomu jàmbur mu ñëw ba fii amoo looy def lu dul ne danga koo kidnappé Junior nit ñuy jooy loolu noppeeguñu nga ne danga koo génneel arme blanche yow kan nga foo toj ban koñ kan moo la favoriser kan la bébé Kiné bu nar a yàq sama rak dama koy rey dem tëdd ci kaso. waxoo dëgg ngay dul di dajale nii di fenn fii yow bu la seytaane mënul nga jëm doomu jàmbur lan nga ma yor Junior ju fànn nag te yow da nga mën a terelee sa bopp ay fen yow gis nga boo amee looy wax Rose sarak nga war a wax bébé Kiné deful dara Rose moo ko woolu ba mu ñëw ba fii mu jox ko cigarette xam nga sarak xam nga lan la capable dañ koy sàng mbalaanum sutur di ci teg suñu tànk waaye xam nga ni Rose wayu la moo ko def xanaa bébé Kiné nga ñeme moom mooy ñaaw ndey fa ngi bàyyi moom mooy ami lu bàjjal moom daal mooy sa caaba yaay piseer dara fefes ku fase sa jabar ñëw mos si kaw yow yaa yabaate te fuy tar gis nga yow merde laa la wax xam nga yow yaa nekk suñu mag nekk ci kër gi te li la war a defoo ko kon man xale bu ndaw maa jël sa place ma régler kër gi. nga ne xale nga yow yaay xale paa fen nga fenaat duul dajale dem ñëwaat toog paa nga kon 27 ans nekkatoo xale bu ndaw wul fàtte ni sëy na boo topp ci yow Rose soog a ñëw yow boo amoon jom yaay seere ceinture bi toog sama place su papa mais malheureusement pour ñun mais heureusement pour yéen pour Nafi Mbaye parce que je suis là su ma fi nekkul woon kër gi doon bordel doon marché bu tas fu neex waaye lal waaye gis nga tant que maa ngi noyyi man Nafi Mbaye xoola bordel du am ci kër gi yow su ma la ko waxee war nga maa mën a gëm góor nga may jigéen donc bëgg nga réglé sam pap seetaanul benn doomam daf la jàngal nga defi armation ak jàngal ma defi armation doon 5e dan prip su ma compté 1 2 3 nga wax ma nokku la wax ji jeex na. jeex du mën a jeex tontuwaatal c'est bon. tontuwaatal sama gaayinoog yow day jeex bis bu ma dëggatee ne yow jëm nga agressé doomu jàmbur dama lay nokk yow nga reew waay yow dul dama sa yoon moo gën nga nekk fii rek di wax. ba dem doxi soxla yi moo gën sa yi ngay def. boo tontuwaatee ma ñuus la comme su ma buusee nga tontu waxam dama nga doxi say soxla.
bougé wu ma fii lay toog boo demul man ma dem bàyyi la fi. doo génn